man kenn parce que tàngoor toole bi ñuy wax yëpp ñàkk garab la ak ñàkk ngéej loolu kese la ngéej ji fi nekk mun nañ ne presque ngéej donc ni muy war impacté bu kii bi doon moo tax ñu ne comme tay bi taw rek war nañ mën a organiser ay zone de reboisement lijjante ay garab jëmbat ko fépp ci kaw rek voilà di participer tamit ci liggéey suuf ak te bu ne ne gis ne instant bu baax la parce que ñu bëri ñu doon faral di yëngu ci njëmbatam garab mais du faral di avancé garab yi day mujj dee mais dañ nekk ci nawet donc ñu wax arrosé wu laa lañ dana ko arrosé boppu naturellement dana mën a participer ci li jëmalu dëkk bi kanam voilà féefal kaw la parce que foo dem kaw la ñu ñu dëkk jëwee salté ma tàng na bëri na yow te loolu lépp ñun war nañ mën a réglé solution yooyu noonu donc wala environnement ci côté yooyu lañ ko bëgg accé voilà pour gën a mën ci taxaw dañ ci mën jàppale des fois tam bëgg nañu organiser ay set setal dajaloo ñun par exemple dem ci yenn point yoo xam ne ci mel ni marché wala garage Dakar wala yenn point yoo xam ne nit ñi dañ fay dajaloo suñu wëjur ñëpp la ñuy dajaloo bu xëyee ñu defa benn set setal bu baax ba nga xam ne danañ joxaat toole benn xartanam yooyu yëpp xam programme ko ci wale wér gu yaram tamit tout le temps dañuy gis ne maanaam lu ñu interpeller la ñun ñëpp te dañuy faral di dem ci hôpital bi ñuy gis ne deret manqué na wala sax ñu gis ko SF bi mais am na ku def choc par exemple soxal ko may deret affaire yooyu manqué gis nañ ne ay ndaw lañ peut être ñu ngi toll foo xam ne war nañ mën a maye deret donc ay zone de don de sang tamit bugg nañ ko organiser voilà jàppale ci